amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. ca Palen Mbàkke benn jigéen lañu daal di sotti acide bu tàng ki def li nu mel ñu ni rakk la wala mag bu jigéen ci borom këram nataal yi nag ñu koy daal di gis foofee ca gox boobee ñuy woowee Palen nag mu nekk kon tey ji rek mbir mu doy waar bu ñu am rek ginnaaw askan wa fa yeewoo jàpp ni kon li nu mel jéggi na dayoo maam sëy nag dëkk foofee ca gox ba moom nag lañu daal di rek kon sotti acide bu tàng jëpp ca kanam ga ba mu daal di yàqu plastique bi nag daal di wër kanam gi yëpp loolee doy waar ñu ni kon mag wala rakkam rek ci borom këram moo def lu nu mel bu jigéen madame Faye itam lay wuyoo ñu ni kon caat bi sax moo def lu nu mel rakku borom këram kon moo def lu nu mel ginnaaw xibaar yu ñu amee ci suñu nattaango yi ji waa Dakaractu di xamle kon nag mbir mi ma nga xewee ci digg bëccëg bi ginnaaw coow la am ca biir kër ga kooke nag di madame Faye moom def nag li nu mel ndax moom moo jël acide bu tàng boobee sotti ko ca kanamu maam sëy ginnaaw coow la amoon ci seen biir kër nag mbir yi doy waar loolu moom ndaw si ñu daw yóbbu ko urgence ca dispensaire bu Mbàkke laata ñu ko yóbbu kon rek ca hôpital ba nekk ci Touba ginnaaw kon gaañu metti yi nga xam ni am na ko ki nga xam ni nag moo def li nu mel moom nag dafa daw gisuñu ko fenn ab enquête lañu ubbi kon ci mbir mi ginnaaw police bu Mbàkke ma nga koy topp ngir mën a xool rek fa la dugg dañuy àddu rek ci ki nga xam ni dañ ko doon contrôler ci kaw tali bi waaye dafa mujjee daw way takkadeer bi kon rek daal di koy topp moom nag waa ji ñu ni ci kaw tali bi la nekkoon jamono jooje mu gisoon way takkadeer bi kon di xool rek lu jëm ci sàmm kaaraange askan wi ñeel ci tali bi waaye moom nag mayu ko benn yoon mu daal di koy saytu dafa daw ca saasa ak wotoom waaye nag li ñuy sant rek mooy ni policier boobee kon gaañu ko benn yoon PA Fall lay wuyoo moom nag mu mel ni dafa defe ni dañ ko bàyyi nag far ñi nag di commissaire nag Abdou Sarr ak ñamu ànd nañu kon dem wëri ji ko di ko seet rek ba gis ko ca noone ca lañ ko yóbbu ca poste de police jamono dañ koy laaj moom M Fall mu ni ci benn société dem ak dikk la nekk di liggéey waaye mu mel ni amul woon licence de transport maanaam këyit buy firndeel ni kon war naa mën a dawal woto moom nag mu jëkkati ay kàddu daal di jéggalu waaye mu mel ni ginnaaw jéggalu yooyu yee kon nag caabi féete na ko ginnaaw ndax la mu doon def ñu ni tegu ko ca yoon ndax mënoon na fàtt policier bi le fel ko dem ak itamit rek lu jëm ci yeneen yi nga xam ni gàlloo na ko ñeel ñàkkum këyit boobee tax na sax ñu daal di ko defeere ca parquet ginnaaw mu wuyu kon ci li nga xam ni rek moom la def. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar